dalal ak jàmm ñoo ngi lay ñaan nga abonné wu bu fekkee defagoo ko activer cloche notification bi dana yombal vidéo buñ dugal nga am ko. lëg nag fa ñuy tàmbali waxtaan ni yéen ay sàmm ngeen ab sàmmkat day moytu yàpp lëg boobu lay njëkk a tàmbalee yéen képp ku yor ay nag bëgg nag yi yokk bëgg nag yi maanaam bañ a am benn jafe-jafe yow mi koy sàmm bañ a am benn jafe-jafe da ngay moytu ni ko jàpp lëg di ko xewlu di ko lekk ndax nag ak lëg dañoo am xalaaq kon ab sàmmkat war nay moytandiku di rëbb lëg ak a lekk loolu leer na wala Ablaye leer na nañ. ok xaman nga loolu de xanaa waaw. ok li ci topp mooy lëg animal la boo xamante bi du yéeg ci kaw garab moom yéeg mënu ci dara waaye day gas garab boo xam tamit du nen day jur yéen xale yi lëg du nen day jur xamal ngeen loolu ah ok day ëmb bu juree tamit day fay nàmpal bu juree day suul ay doomam ba doom yi commencé gimmeeku mu sulli ñëw nàmpali am juróom na mën naa àgg ci fukk ak ñaar gën gaa néew juróom-ñett mooy 8 ba 12 yàlla def ci moom tamit du génn bëccëg saa bu génnee bëccëg rek am lu ko neex saa boo ko gisee lëg gu génn bëccëg waxuma lëgi taax yi de lëg àll laa leen wax saa boo ñu gisee mu ne bërëb di taw ci àll bi bëccëg am na lu xew lëg heure yi muy génn mooy ginnaaw buñ jullee gee wala ginnaaw buñ jullee timis ba fajar ci ba fajar ci lay dugaat ay waxtoom mi ngi tàmbalee ginnaaw timis ba 6h30 kon yéen ñi ko xam ne dañ ko bëgg di ko jàpp koy rëbb ginnaaw gee ngay jóg ba buñ jullee fajar ba mu teg fanweeri minute ci lay duggaatee du génnaat foofee ñoom li ma doon wax sànq ci retel bi rek ñoom dañoo xam seen bopp kenn ku ci nekk waxtu wala yàlla may doo ko lekk sa moroom waxtu rabi àll dañoo xam ñoom seen waxtu kenn ku ci nekk heure ba nga war a génn bu jotee da ngay génn bu jeexee da ngay muñaat nit la yàlla may nag day lekk waxtoom ba mu jeex guddi gi mu lekkaat waxtu bi nit la yàlla may loolu waaye ñoom ñooñu kenn ku ci nekk dafa am waxtu wooy génn ak waxtu woo xam ne bu jotee da ngay dem dallu ji bàyyi sa moroom génn léegi nag bokk ci animal bi nga xamante ni maanaam foo ko dàqee xel wa lu mu rëy rëy fa mu jógee lay ñëwaat yéen xale yéen a ngi dégg boo gisoon lëg ñu jékki-jékki na bërëb daw xel wa lu mu rëy fi mu jógee ñëwaatal foofu day wiiri ba sonn daal di ñëwaat toogaat foofu jàpp ne xamoo ci dara gis nga ne mooy jikkoy animal xam nga nit moom bu doon nit la foo ko dàqee moom doo toog ko gisati waaye moom njombur foo ko dàqee xel ba lu mu rëy foo mu jógee woon kooke xam nga xel mi ko soriwul yàlla def ci moom tamit ak mu doon animal bu fiir ak fiiraange àgg na ci mën naa am doom bu góor bu ñëw lekk doom bu góor yi tànn leen di leen lekk lëg day def loolu mën naa ñëw rey doom yu góor yi bàyyi jigéen ñi xamal nga loolu xama ko woon
moom xaw ma ko woon. ci muus laa xamee muus. lëg dafay def. loolu moom xaw ma ko woon. animal yi dafa am yoo xam ne dañoo fiir seen fiiraange àgg na ci dañuy tànn yu góor yi rey leen am na ci ay njanaaw yoo xam ne sax day def loolu. bokk ci rab yi nga xamante bi tamit maanaam der bi dafa baax ci lakk-lakk ki nga xam ne ndox mu tàng daf ko sottee ko ci tànk yi moo xam fa mu ko sotti ci yaram yi karaw gi boo ko dëppee ca lakk-lakk ba bee day wér boo ko raxasee def ci li tiw dëpp ko ci dafay gaaw a wér. jarul yóbbu kër docteur. xamal nga loolu. waaw loolu dafa nekk ci lakk-lakk. di garder karaw bi baax na. waaw. bañ a bàyyi ba mu de. loolu wax lu wér la xam ne lu am na. yàpp wi lu gaaw ci anémie la anémie nag buñ ko waxee mooy ku manqué deret yàpp yi lu ci gaaw la boo ko dee jëfandikoo rek yàlla day defal da ngay am deret nga xam ne dafa manqué deret kon na xam ne yàpp lëg lu baax la ci moom yàpp lëg tam dafa baax ci xale ndax day tax xale bi day ñaw xel mi day ñaw xale buy lekk yàpp lëg maanaam da ngay doon ku intelligent da ngay doon ku yeewu da ngay doon ku farlu da ngay muus lëg li ñu wooyee ngemmem mooy ànd bi lu jafale nag ndax ñaare moom itam dina buy jur di ko lekk. di ko lekkaat. moom la àndu lëg moo tax yéen ñi koy seetaan ku ko ci am nag ma ci dimbali ndax ñun soxla nañ ko waaye jafe nañ àndu lëg bari njëriñ lool ci doomu aadama ànd bi lu bari njëriñ la ci doomu aadama waaye lu jafe la nag ma koo gis de lu am solo la yéen xale yi dem ci àll bi ngeen bàyyi ko xel moo tax bu dee lëggu àll néew na sax nga fekk lëggu àll buy jur loolu moom maanaam boo nee benn bala nga wax ñaar da nga sonn lëggu àll fu mu xilwa fu mu déparé maanaam fa xilwa déparé suuf soosi boo ko tubbee lépp looy jaay mu tëë jar boo ko ci wisee mu jar bu nekkul bu fekkee ne da nga koo gis ñaare ñoom ñii dina ko far a gis maanaam fu xelu déparé fu xilwa déparé rek tànk yu njëkk ya nga tubb ca waaw suuf soosee lépp lu dëgër ci am njaay soo ko ci sottee mu jar loolu yaakaar naa ne ñi ko xam sax bari na ndax bari na ñu koy ut suuf soosee boo ko amee bañ mu gaaw a jeex da ngay ut suufu jàkka jaxasi koog moom suufu jàkka jaxasi koog moom loo am lu dëgër loo bëgg a jaay mu jafe rek dañ ko cay boole kon loolooy lëg bokk ci animal bi nga xamante bi tamit maanaam lu mën a dallu maanaam reposé wu mooy noppalu waaw lu mën a noppalu la maanaam récupération waaw animal bu ko mën la néew tawat nag bokk ci animal yi nga xam ne dafa néew tawat lool lëg néew na nga dox gis lëg bu dee ci àll waxuma lëg bu doomu aadama yi yar de yi ñu yar lëgu àllaaw oto fiir ko waaye du dee bu loolu maanaam li fekk lëg bu dee bu médd ah ok bariwul de waaw kon fekk lëg bu yooy bu yooy bariwul kon foofee jàngat bi nga fi mën a def mooy wàkkilu ci yàlla rek moo wóor waaw dafa wàkkilu wàkkilu ci yàlla soo ni gaynde goo gis mu yooy nit moo dox diggante moom ñu ta ko waral
kéwél goo gis mu yooyu ci loxol nit la nekk lëg goo gis mu tàmbali wopp ak yooyu mi ngi ci loxol doomu aadama kon yëf yi kon fan la nekk mooy mi ngi ci yàlla yàlla dong moo mat a wakilu yàlla moo mat a bàyyi xel yàlla moo du jeexal dara waaye keneen ku tàbbi ci loxol doomu aadama daa ngi dégg gis mata dégg doomu aadama kon lëg doo ko fekk mu yooyu doo fekk lëgu àll feebar goo xam ne yow dañ ciy tëg bët ñii nekk ci àll bi ku ci gis lëg gu tawat wala lëg gu yooyu boo noonu benn doon na ñaar sàmm yii xam nañ ci dara waaw lëg gu métti lëg gee dañ ko fekk mu dee fee waaw nit mën naa dund ba dee te du ko gis la ko waral mooy wakkilu gi wakkilu ci yàlla kon doomu aadama amul dara moo tax doomu aadama lu mu yor sentu ci ñaar yi yooyu ak gaaw a dee ak feebar ndax loolu moo di matadi doomu aadama kon xale yi lëg ngeen bëggeen waxtaane ko mu ngi noonu la ngeen ci jël nag muy tawxiid ci yéen mooy bàyyi leen xel wakkilu gi mu wakkilu ci yàlla moo tax foo ko gis day dàq daw doo gis mu xiif foo ko gis xemmeem ko ndax day suur yaa ngi dégg waaye bu ngeen ko tàmbaloon yor seen biir kër yi rek day ñëw fekk ñu naan lëgg daa dee lëggi dafa nangam lëggi daa am ay góom lëggi nangam la ngeen ci mën a jël nag muy seen njariñ mooy yàpp yi bu fekkee ne du ngeen ay sàmm mën ngeen koo lekk bu ngeen dee ay sàmm nag moytu leen ko képp ku yor ay nag di lekk yàpp lëg doo bari nag ndax daa wólalante ak nag xam-xam nag ñaare boo dee wax cosaan ki xamul cosaan day defe ne li ngay wax nii waxi xel mu neex la Hizbut Tarqiyyah daaray Naylul Maram HTDNM TV xam-xam buy gën di ball di law ba faw